nek wax di sanni bu tak sanni radio bu ubi wax sa xalat ki wax xabab kan la xamo ndeyam xamo bay bu wax lu ko sop sanni ci ko nit lima gis muy wax ci senegal gis mako ci mel rew de ku nek wax rek jëm ci saga bour saga kilifa diide saga kilifa ada saga kula neex ñep jaxaso waye attention du fi gawo jox